bismillahi rahmaani rahim dañuy njëkk wax jërëjëfati sëriñ Tuuba mi waral lépp, ndax bu dutoon ak moom dara du sotti. di ca teg maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina mi buntub sëriñ bi te tax ñu xam sëñ bi ba man cee jëriñu. ñuy ñaan sun borom fayal ñu sëñ Tuuba, fayal ñu Cheikh Ibra, fayal ñi itam mag ña nga xam ne ñoo gentaloon seeni dëkk cosaan fekki sëriñ bi xomaat, ñii fekk ko Sarsara, ñii bi mu demagut ci géej gi, ñii bi mu dellusee ci jóge ci géej gi ñibbisi ci jéeri ji. ñuy sant ñoo ñëpp di sant itam bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne dimension bi mu fi fekk ay magam bàyyi ko ak fam ko yóbbuwaat sori na lool. dellusiwaat ñu nag gën ñoo xamalaat kan mooy sëñ Tuuba, te loolu lépp mu jaarale ko ci xasida yi sëriñ Tuuba yi, ndax sëriñ bi wax ne karaamatu xatti yeddi la wax. sama mbindum sama karaama mi ngi ci sama biir xasida yi. sëriñ Muntaxa ne képp kuy wër sëñ Tuuba boo demee ci xasida yi fekk fa sëriñ bi. foofaa gën a gaaw ci xam sëñ bi, foofaa gën a gaaw ci maanaam daje fa ak sëriñ Tuuba. mu dellu siwaat ñu xamal ñu kan mooy Cheikh Ibra ak fa Cheikh Rafal ne woon, te loolu doon ndigalul sëñ Tuuba lim fi bàyyi te ca la nekkoon. fa tuuba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi obbin aw hadiyaati. foofee rek la sëñ Tuuba ne woon. ba muy dem ci géej gaat loola la demee, loolaat lañu fi indi, loola lañu bàyyee. muy ab liggéey bu rëy bu duun boo xam ne ñi doonut sax ay jullit ñi ngi ciy jariñu. maanaam ndax moo ne yaa malikal mulki yaa man jëllahan xawadin irham jami al wara ya hadiyan rada. kon loola ñëpp la ci ñëpp lépp sëñ Tuuba rek lépp a tàbbi ci biir. ndigal loolee nag la Cheikh Muntaxa indiwaat dellusiwaat nañu fii la sëriñ bi nekk. ku bëgg a duy sag bagaan fii ngay ñëw, muy sax ci ndigal ak jaamu yàlla, liggéey jaamu sun borom képp lañu fi sëriñ bi bàyyee. ak maandu, ragal yàlla, seet ca ñay dox nga roy ci ñoom, mooy borom pas-pas ya ak borom pëstif ya. waaw kon foofu la sëriñ bi nekk. Cheikh yi ba maam indi sikkurullaahi ak ndigal, tudd yàlla ak sax ci ndigalul sëriñ Tuuba ci la Baay Faal ne, ci la Cheikh Faal ne, ci loolu nag ci loolu mu nekkoon nag loolu la ñu bàyyee. muy siyaare bu baax itam sëñ Muntaxa bu baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér. nekkaal yi ci biir amirul mu'miniina yor ndimbalul mbindeef yi, yemul rek ci yoonu murid moom sëñ Muntaxa ko jara ñaan mu yàgg fi, rawatina jëmm ji toftalu ci wetam muy sëriñ Amdi Xadi Faal nga xam ne laataan muy doon xalifa la ko ñëpp naw ci jëf te booliwu ko daray wax. kon ñaar ñu mën a ànd rek la yàllay boole. kon bi ci toppit mooy ñuy siyaare bu baax sëriñ Murtala Seck mi nga xam ni ko sëriñ Maam Balla waxe, maanaam ci ndigalam ak ci bëggam lu baax ak ci maanaam xéemanteefam ak xam itam maanaam fi nga xam ne nu mu mel ci yoon wi foofa rek la ko meloo woo fabaat lépp delloowaat fa. mooy bàyyi Mudu Kan Murtala mi nga xam ne du bàyyub kenn, bàyyub ñëpp la. sëñ Mudu Kan ñëpp la njaboote, daa bari njaboot. maanaam sëñ Maam Balla mi bokk ci biir njabootam, njaboot gi bari lool, waaye moom nii la yàlla def ak yonent bi ak sëriñ bi ak baayam bu baax ba lii wàcc ci am xelam tàbbi ci biir xolam, mu am ci ndigal jóg ne dinaa ko dox. fépp fu wëlleeru sëñ Mudu Kan nekk, wala mooy njaboot wala mooy bokk wala soppe wala mooy ku bëgg lu baax, danaa fexe ba coordonné ko mbir mii ngir yéene jën ci ami ëllëg mooy njariñul yàlla ak ndimbalul sa borom loole
ñëpp man cee taataan seen ndab ndax sëñ Modou Kane ku ne xam na ne dem na ba jeex ci sëñ Touba ba nga xam ne maanaam képp ku gis jëmmam wala nga dégg waxam sax sëñ Touba nga cee yéege boo gisee jëmm melaw sëñ bi la lay jox rawatina nag maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muriidiin ndax saa boo roy nit ba jeex ci moom rek maanaam loola day mujj méngoog loolee moom sëñ Modou Kane damay wax sëñ maam Balla ne ko wututoon àdduna te àdduna mënoon na koo am ndax àdduna daa dawoon wut si ko mu fan ko ginnaaw bëgg-bëggam benn la woon mooy Cheikh Ahmadou Bamba roy téefam ak joxe na moo doonoon maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma sëñ Cheikh Fall Téere moom Baye Cheikh Fall Téere moo ma nettali na ma sëñ waxuma la sax nam meloon ci sëñ Cheikh ak nga sëñ Cheikh meloon ci moom waaye sëñ Cheikh demoon na ba jëm ba bu masaan bind leetar sax ca kaw lay def sëriñ Modou Kane Baye Murtala Murid Saadix sëñ Modou Kane moomee nag siin lay kan la dëkk siin lay kan googee maam lay kan a ko sanc mu doon seekal lay moomee ak Maaram Mbacké ñoo bokkoon doon jàngendoo fii ci Pire xaali Amet Naar Fall bi muy sanc Pire fa lam doon jànge ak Maxtaar Ndumbe Jóob kokki ak maam Mouhamadou Lamine Sarr ca Jolof ban fa jógee la dem Saalum jóge fa ñëw sanc siin Maaram jóge Saalum jóge fa ñëw sanc Mbàkke Bari muy Mbàkke gii ci Tuuba ba doomam ñëwee di maam Balla Xaysa la ko bàyyeeg daara ja dem ñibbi Jolof maam Balla yore daara ja bari sëñ Mor Anta Sali ñëw ma bàyyee ko dem ngay maam Balla kon mag ñi foofu la nekkoon Baye Abdou Mbuub ku ne xam na tolluwaayam ak dimension ci digganteem ak yoon wi képp koy fàttaliku mbaa ngay tudd yoon wi danga ko tudd bàyyi na fi lu rëy diggam ak sëñ Modou Kane la leen boole woon lu yàgg lu sori la ca yàlla la bawoo ak ci yonente bi ak sëriñ bi dem na ba wax nañ ne bu masaan jàngale ji bu ñëwee kër sëñ Modou Kane lay daal di jawali añam këram lañ ko daan yenoo di ko yët tudde na ko doom loola nag moo fa la ak cofeel fa la ak maanaam kóllëre fa la lépp yam sëñ maam Balla mii di ko baax lii rek doy na ci sëkk ndax moom mii Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba mënoon naa tànn ci mbàkke yi wala mu tànn ci Baye Fall yi wala mu tànn ci Cheikh si wala mu tànn ci taalibe yu kii maanaam dénk leen ne leen saytu leen ma jaar-jaari borom Touba fu sëñ Touba masa jaar di lu rëy nga xam ne jaar-jaar yooye moo ñu may lii tey mu jël ko teg ko ci loxoom ak mboolem ñam ci àndal mu koy saytu bu rafet dalee ko Poroxaan Xuru Mbàkke fépp ci àdduna si te sëñ Touba daa dajal bu sëñ Touba jëmutoon jug ne bërit jug dox wuti ci liggéey bu rëy boobu kon dara du sotti kon moom liggéeyu sëñ Touba boobu lañ ko dénk kon daa am ndam ci boobu côté amaan ndam ci bii côté mu boole ñaar yëpp lii wane ne moom jëmm ji ko jarañaanal la ko jarañaanal mu yàgg fi loolu te wér la moom sëñ maam Balla xolam bi maanaam dara nekku ci lu dul liggéeyal sëriñ Touba yitteem jëpp Cheikh Ahmadou Bamba benn bëgg-bëgg laa muy sëñ Touba ba tax na man saa bu ma déggee kàddoom wala ma gis ko sëñ Touba lay yëg barki Cheikh Ahmadou Bamba te it nag am na ngërëm lu mu doon wut ci sëñ Touba am na ko li njëkk a jug xalaat ci dox ci li avant lii mooy bés bii mooy documentaire dama bëgg ñu topp xeeñtu jaar-jaari sëñ Modou Kane ñëw na Kaolack dem na Touba ànd nañ dem Sine lay kan fu ne def na fa tournée ba fi nga xam ne fi la way juru sëñ Modou Kane tëdd mooy Mbuya Gueye di soxna Maram Ndimbu Jóob dem nañ fa dem paree xeeñc yooyu yëpp ànd ak ay élément léegi ngi taxaw bu rafet maanaam génn documentaire boobu ba mu génneet mu ne du ma bàyyi damay fas yéene taxawal bés boo xam ne
dañ ciy fàttaliku sëñ Modou Kane ndax sëñ Modou Kane lim def ci yoon wi ak taxawaay bi mu am ci yoon wi njëkk a ŋàbb micro ñu ko téye di dox fu ne tanaan Baye Mourtala nee na borom Touba nee na te waxtaani sëñ Touba rek moo fi Busra Samb mi ku ne xam ne sëñ Modou ko formé waaye it fàttewu ko amut fenn fooy déggee kàddu Busra te doo dégg mu ne jëlee naa ci sëñ Modou Kane Baye Mourtala nee na sëñ Touba nangam noonu it la jaxasoo woon njabootu Cheikh Fall gi la dale ci sëñ Cheikh jëm bu dem naa fa keroog bin fa àndee maag sëñ Sali Fall bam kiyal ma ko dafa ree téewaat sama loxo ne ma Baye Mourtala Mbàkke ne borom Touba dane ne ma ñaar fukki fan yii ñuy def maag sëñ Xadi Gay ñeeg sëñ Modou ñoo ko daan ànd moo ko daan waxtaan ba nim fi bàyyi ko ba ci sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng nee na bokk na maa moom nekk ca Dakar ba tey ba ci Sërif Assane Fall naaru Kawsara sëñ Assane nag nim meloon ci sëñ Modou ca la dem ba loola moom itam jarbaatu sëñ Modou Kane Sërif Assane yoroon ko ñu koy wax soxna Mati Ngom moom sëñ Babacar Ngom mu lonkaan moom si Ibra Mati moomu yaayam ak sëñ Modou bokk jenn lay ci la am soxna Fa Mbay Fall mii sëñ Cheikh Mbay yaaram moom sëñ yaaram Mbay moom Cheikh Ibra yor waaw kon soxna maam Faati mii nga xam ne moom lañ tudde bis bi sëñ Modou Kane baayama maamam la ndax Aminta Kane mi ko jur maanaam maag moom ñoo bokk baay ndax ay dooyu baay lañ waaw kon yëf yi nii la demee fàttali ko waaju baax nag alxuraan daf ne mooy fàttali sa bopp te lépp lu waay jóg taxaw ko ci taxawaayu waaju baax joojee na nga xam ne taxawu ko sa bopp ngay taxawal bala ngaa xam ca la nga doon taxawal mooy ñu ne la jiwi ca bàmmeel ba yowmal xiyaam la lépp yi sotte lu waay def fii coonaa fi nekk coonay jëf waaye pay ga ak neexaay ba ma nga àllaaxira Baye Mourtala bayiwu fi dara mooy wane ne kon kii wuttoon dara ci àdduna lépp yowmal xiyaam rek kon noo ngi ñaan sun borom guddal fanam wér yokki leeram taas ci barkeem di sant nag waa Kawlax ci taxawaay yi dale ko ci sëñ Babacar Mbacke mu kabaru moom sëñ Moussa di borom pas-pas di borom pëstéef di ko dëggu koo xam ne yitteem yëpp da koo jox Serigne Touba ku woyof la nag ku woyof la yàlla na yàlla guddal fanam wéral ko waaw di ci toftal Serigne Mbay Ndaw moom damay wax ni moom sëñ Mbay ba ma koy xam di xam ak pas-pasam ak dëggum ak pëstéefam ci wilaaya bii booba Serigne Mbacke Soxna Lo ngi fi booba man maa ngi daara Baye Omar Ndiaye amaguma woon sax ñaar fukki at ay fukki at ci laa doon toll ak nangam daan ko fekk foofee ba ci kër Baye Cheikh Fall téere gi fédération Daïra Kaolack waaye képp kun naan Baye Sidi Ndiaye sa baay moom noonu rek nga mën a mel xamoon naa Baye Sidi waaw di ko ñaanal lii nekk ci biir yaramam yàlla na ko sa borom dindi raxas ko ba mu set dolli ko kattan ba mën a mottali yéenam jëpp ci liggéeyal sëriñ Modou Moussa di ci teg nag sëñ Xaadim Sall mu baax mi ci taxawaay mu rafet ñoo ngi koy siyaare di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak sëñ Gàmmu Jóob Baye Gàmmu Jóob ak sëñ Omar Ndiaye ñoom ñi ak mboolem sëñ Moussa Ñang ak sëñ Ibrahima ak ñëpp rek noo ngi ñaan suñu borom daal bés bi yàlla àggaleñ ci jàmm ñëpp amuk wér amuk tal amuk fekke te jàpp nañ ne itam dana am ndax saa boo nee bëreet jëm ci mbirum sëñ Tuubaa lay gàttandul boppam moo lay tëyal boppam sëriñ bee ne woon ku ma jox sag ndaw ma yoral la sag mag waaw nun nag nañ xam ne daal maanaa sëñ Modou Kane ñëpp la waxta si moo bi hablillahi jamian wala tafarraqu rek la dajale foofa la ne kon daal bis bi nii ko sëñ Maam Balla taxawale
am na solo nii mu ko defet am na solo nii mu ko yaatale am na solo ndax mooy wane ne sëñ Modou Kane ñëpp la chrétien beeg jullit beeg tiijaan beeg xaadir beeg layin ñëpp a ko bokk kon kenn ku ci nekk saa boo ci jëlut sa wàll ci yow yaa ko xañ sa bopp waaye kenn xañu la ko kon mi ngoog kon noo ngi sant bu baax tey taxaw foofu xam naa ne sant na bu baax da waaw jërëjëf